Saliha Business Optique day jënd sa verre photogré entreflé mouchoir plus boîte day waay lunette médicale tamit am na réduction de prix bu doy waar su la neexee toogal fi nga toog yónnee ordonnance bi ñu defaral la ko ci lu motul ñaari fan livrer la say lunette jox la sa facture nga takk xam ni bët mooy lépp ci Saliha Business Optique téléphone 77 548 75 85. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare waaye di jiital ci nuyoo boobu borom daara di Cheikh Abdou Salam Diène di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye itam noonu lay def di ko ñaanal ki nga xam ne moo ñu yor ci daara ji muy Cheikh Abdou Khadar Diène di ko ñaanal moom it sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye itam di nuyu mbokk yi nga xam ni ñoom lañu bokkal nekk ci biir daara ji waaye itam di nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xam ni ñoo leen bàyyi xel ci suñu site bii di Daara J TV Mboro mbokk yi nag keroog ñoo ngi defoon seen émission mu jëmoon ci saraxe waaye itam ñu tolloon ci fu am solo leen ko yéegi leen ci beneen émission boobu nag mbokk yi moom lañ bëgg a àndaat ak yéen tey sarax ndax saraxe dafa doon lu am solo loo xam ni nit ku ne bàyyi xel di ko def ndax kenn ni ma leen ko waxee woon rek ni saraxe dina tax suñu borom subhanahu wa taala jéggal la say bàkkaar waaye itam dina fay meroo suñu waaye itam saraxe dina tax a am ngërëmal suñu borom waaye ñi ngi yemoon ci kadal na ay rida allahi waxam na iblis allahi saayi mu ni saraxe dina tax am ngërëmal suñu borom waaye itam dina tax suñu borom musal la ci saytaane ak ay pexeem kon saraxe doon na lu am solo waaye yëmul foofu saraxe dina tax ñi nga xam ne ñoom ngay sarax muy way ñàkki wala donge wala miskin yi ngay sarax dina waral ak ñaan gu lay ñaanal ñaan googu ñu lay ñaanal dina waral suñu borom subhanahu wa taala day nangu ñaan googu waaye itam saraxe dina tax ba suñu borom da lay fudal ay yoon ëllëg yowmal xiyaam kem nag ni ngay seedalee sarax bi saraxe nag bul la ko waxee mooy dangay saraxe rek ngir yàlla rek tax waaye itam bul sarax ngir am ay balaa yoo xam ni moom ngay bëgg a jënd rek yooyu taxul ñu wax yooyu boo xamee yàlla suñu borom subhanahu wa taala mën na la caa génneel balaa ya mais itam wax ñu yoon saraxe mu ni wàccani boo étaaha di kulli man lam yakun sadaqa min xalqi saw nee na itam bu dee dangay saraxe na nga xool ñi nga xam ne ñoo ko yooyoo nga jox leen ko mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla kon daal booy saraxe itam na nga xool ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla itam nga saraxe leen waaye bul jël sarax bu ko di ko jox koo xam ne ragalul yàlla waaye itam booy saraxe na nga xool koo xam ne lor na ca nga daal di ko koy jox ndax wax na ni gaa yu baax yi nga xam ni bi nu nekkee ñoom dañu daan def saa bu xëyee suba ñu jël dara daal koy di ko saraxe moo xam nga mu miskin la moo xam lu ma doon ngir def ko ab doon bàmmeel ndax wax na ni nit ki bu duggee ci bàmmeelam dina wéet goo xam ni saraxe mën na ko faa wéetali kon itam nan koy faral di ko def bu baax a baax mu ni wasaraxoo bi anna man taxadda bihaa li xayrihi fa xaasibi jillah nee na itam booy saraxee bul jël mukk sarax bi di ko jàggati di ko yóbbu faneen te fekk fi nga nekk am na ko fi nekk koo xam ni lor na ci kon itam mbokk yi bu dee dangay saraxee ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf noo digaloon ni na ngeen tàmbalee ci seen mbirum bopp bu ngeen noppee ngeen xool ñi nga xam ni ñoom ngeen njabootee kon itam bu dee dañuy saraxe bul jël sarax bi mukk di ko génnee di ko yóbbu faneen te itam fi nu nekk am koo xam ni lor na ca kon sarax bu ñu koy def daal
man koy tàmbalee ci sunu njaboot bu dee am na ci koo xam ne lor na ca ñu jox ko te mu yeyoo ko mu ne wala tujaawis bi tasadduqi sahar ilaa bahirin wal xaribu suudara kon mooy li ma la wax léegi mooy bul jël sarax mu ko di jéggi aji sige di ko yóbbu ca aji sori ndax boo fi xadiis laysa yaqbulu samad liman tasaddaqa tahidiyan abad nee na itam ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yaa ngi saraxe ba noppi di ko jéggi di ko yóbbu ci aji sori te wàcc fi aji dige nee na itam yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala nee na kon du nangu sa sarax boobu mu ni kaan ujura xawmi daaxiriina misla ujura xawmi lawwaliina mbokk yi xam ngeen ni sarax am na solo am boo xam ni nee na boo jëlee ab sarax di ko jox nit ki bu jaaroon ci sabxiina alfan juróom ñaar fukki junni loxo bu ci nekk di ko jotli ba mu yëgg ca ka ko war a jël ñoom ñëpp loxo bu ci nekk suñu borom dana ko ci fay ab yoonam waaye itam ka nga xam ne moo ko saraxee itam suñu borom dana ko ci fay ab yoonam kon sarax doon na lu am solo ñu koy faral def wa axbaru bi anna rak'atayn waqtuha wala haddu bayna isnayni mbokk yi xam ngeen ni émission bi jàll ñi ngi leen doon wax ci sarax di lim naan am na ci yoo xam ni boo ko joxee di lim ay lekk di lim yu bëree bëri waaye loolu nag dafa mel ni saraxe la woon ndax saraxe mooy jël ak lekk wala dara loo xam ne nit ki aajowoo na ko nga jox ko loolu mooy saraxe waaye kon nag tey bay bi ñu ma leen wax ni wa axbaru bi anna rak'atayn waqtuha wala haddu bayna isnayni kon ndekete ñaari rakka yoo xam ne dangaa toog ba yor nga jóg daal di koy julli ngir yàlla rek ñaari rakka yooyu taxawaayu sarax kon itam mbokk nañ ci bàyyi xel bu baax a baax dafa ko ci sàbbal bi nga xam ne danga koy sàbbal sa borom danañ ngay wax subhanallah wala ngay wax walhamdulillah wala allahu akbar yooyu yëpp day taxawaayu sarax ba tey bokk na ci bu dee dangaa dox jëm ci jàkka benn jéego boo xam ne rek dox nga ko daal di jëm ci jàkka nee na itam loolu day taxawaayu saraxe ba tey bokk na ci lu mel ni ngay buub jàkka lu mel ni ngay bale jàkka ja loolu itam day taxawaayu sarax waaye itam bokk na ca lu mel ni nga leeral lamp ba moo xam lamp ba dafa mbirul woon nga fëgg ko ba leeral ko wala lu mel ni nga fekk ay lëlu ca jàkka ja nga dindi ko yooyu yëpp day taxawaayu sarax kon ak jéego boo xam ne dafa ay ngir jëm ci jàkka ja yooyu yëpp day taxawaayu sarax te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxaan ne képp koo xam ni bu na noddee mu jël sa nag jàpp jëm ci jàkka ja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku na ngeen ko séeréel ak jullitam kon kooku la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni na ngeen ko séeréel ak jullitam kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax waaye itam bokk na ci digle lu baax tere lu bon digle lu baax tere lu bon mbokk yi itam day taxawaayu saraxe mbokk yi itam nga toog benn jotaay ba ci ak nga def toog daal di jublu xel la ngir def ci lu baax yooyu yëpp day taxawaayu saraxe imaadatul asa ani sabili hidayatul misli ma dalili mbokk yi itam nga fekk ngay dox ci aw yoon ba fekk fa aw dégg boo xam ne mën naa lor nit ki wala nga fekk fa aw xeer woo xam ne itam mën naa lor nit ki nga ànd la ko loolu itam day taxawaayu sarax waaye itam lu mel ni nga fekk ak gumba boo xam ne dala ndox ci aw yoon wala xamul fu mu jëm nga jàpp ci bant ba yóbbu ko ba mu yegg fu mu jëm yooyu yëpp day taxawaayu saraxe ak mboolem yu mel noonu mu ne nga fekk koo xam ne nga toog ci pour nga buux ko ba mu yegg fu mu jëm wala lu mel ni nga dimbali nit ki ci ay bagaasam comme ni ma la ko waxee woon ni nga fekk nit ko xam dafa yor ay bagaas nga jàppale ko ci bagaas yi yooyu yëpp day taxawaayu sarax itam bokk na ci booy lii dem day taxawaayu sarax mooy nuyu nit ki waaye itam ànd ak ci mbégte loolu yooyu yëpp day
taxawaayu sarax yi lépp loo xam ne day tegtal aw yiw rek day tegtale aw yiw rek yooyu loolu itam day tegtale mu taxawaay day taxawaayu sarax lépp loo xam ne boo ko defee aw yiw rek dafay juddoo rek Sëriñ Tuubaa nee na moom loolu day taxawaayu sarax lu ci mel ni ngay dimbali nit ki ci ay xaajoom lépp loo xam ne yaa ngi koy dimbali nit ki ci maslaxta si kam kàttan moo xam ba nga koy dimbali loolu sotti na wala sottiwul waaye yow am nga ci yéene jàppale ko de ba mu sotti loolu itam day taxawaayu sarax lu ci mel ni boo demoon ci ab teen nga daal di fay jukki ab baag bi nga jukkee baag bi nga daal koy defal sa mbokkum jullit daal koy yenn mu daal dem loolu wax ni day taxawaayu sarax bokk na ci itam koo xam ne da boo fekk mu jàq nga fajal ko njàqare soosa loolu day taxawaayu sarax lu mel ni nga fekk koo xam ni dafa soxla dara lu mel ni nga fekk ab doom boo xam soxla na tiire lool wala nga fekk koo xam ni am na lu mu soxla loolu yittiwoo ko tey dem mënu koo am nga fexe ba taxaw ca ba jox ko loolu day taxawaayu sarax bokk na ci nga jël aw dàll jox ko nit ki kon nit ki doon dox ba ci yàgg aw dàll ndàgg nga jëndal ko ay dàll wala boo yorul ay dàll nga yor ak fenn boo xam ne mën na caa takk dàll wa ba mu yegg fa mu jëm loolu lépp day taxawaayu sarax kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam lu ko am ci xeetu lahu ala daabatihi aw xayriha nasala mbokk yi mooy comme li ma leen doon wax ñu bokk na ci nit ki jàppale ko ci ay bagaasam nga xam ni dafa jëm ci oto bële dina ne ay orel yi nga xam ne nit ki dafa war a jël ay bagaasam yóbbu ko nga fekk ko nga jàppale ko bagage bu yóbbu ko ci orel ba loolu yëpp day taxawaayu sarax bokk na ci itam nga julli boo julli farata ba noppi yow kenn nit ki bu ko defee nag am ko daal di mbooloom daal di ñëw nga àndaat ak mbooloo ma daal di baamu julli ga loolu itam day taxawaayu sarax waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni képp koo xam ni julli mbooloo ñeent fukki fan nga jullee ko ci mbooloo nee na kooku bare ak ne naari nee na kooku suñu borom dina ko setal ci sawara sax mbokk yi itam nga seeti sa mbokk moo xam ni dafa tawat nga seeti ko am sa mbokk moo xam ni dafa tawat nga dem seeti ko loolu lépp ay tiyaaba yu réere di ci nekk wala nga fekk sa mbokkum jullit moo xam ni dafa faatule nga gunge néew ba ak teewe ja sang ba rob ba yooyu yëpp mbokk yi day ay tiyaaba yu réere da cee nekk comme ni ma leen ko waxee woon saraxe dina tax ba bu la suñu borom merewoon am mer itam suñu borom mën na caa jaare ba jéggal la ko waaye itam saraxe dina tax ba day guddal aw fan waaye itam dina tax ba suñu borom musal la ci juróom-ñaar fukki bunti balaa yoo xam ni bu naroon na ñëw ci sa kaw rek suñu borom mën na la caa musal loolu nag mbokk yaa ngi ko mën a amee ci sarax kon xam naa ni dañuy wàccee foofu kàddu gi incha allah rabbi ba beneen jamono ñu di kàtt ak yéen ci beneen émission kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ni wasalaamu aleykum yasarukum wa yanfahukum abadan